aca tout droit final raw gadu mbapat bu Ngolum ndeysaan bis ba ay saaku ceeb la gis naa ci table ba ñett saaku ceeb raw gadu mbapat fii ci Ngolum moo ngi nekk ci région de Kaolack département bu Guinguinéo ndeysaan dëkku Guy gi Njaay à domicile final bi diggante Étoile de Mer bu Farabougou lay doon ak Ndame bu Gagnic Étoile de Mer Farabougou moo nekk à droite Ndame bu Gagnic moo nekk à gauche ñaari ngeen muy ñuul la ñu yor waaw waaw Étoile de Mer Ndame Gagnic waaw Ndame bu Gagnic moo ñëwoon ginnaaw noonu Ndame daw na jël ko Ndame sàcc na Étoile de Mer caxabal na ko la ilaha illallah Ndame bu Gagnic jël na lambu ja Ndame bu Gagnic jël na raw gadu ba ndeysaan Ndame bu Gagnic daan na Étoile de Mer bu Farabougou caxabal na ko door weeru ko ndeysaan General TV don't give me that, give me the camera. General TV don't give me that, give me the camera.